ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bii di 77 394 15 21 77 394 15 21 téere bi ci làkk wolof lañ ko bind ci làkk wolof lañ ko bind. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. Ousmane Sonko yàlla daf koo defal lu jafe loo xam ne man jàpp naa ni bu la yàlla defalee li nu mel war nga ci mën a jëriñ ci saw askan rawatina ñi nga xam ne ànd nga ak ñoom. yàlla dafa dogal gis nga borom xam-xam yi nga xam ne ñoo adhéré ci parti Pastef ba noppi fësal ko ñu nekk ay borom xam-xam yi ñu xam te respecté leen ak lu mën a xew ak loo wut ak ñoom gis-gis ci côté politique. jàpp naa ne bu la yàlla defalee lu mel nii yàlla may la en tant que leader politique boo xam ne am na loo jot a incarné yàlla may la tam nga mën a dajale ay dizaines ay centaines de personnes ci benn barab ngay wax ñu lay déglu ñu bëgg la lool nga am borom xam-xam yi mel nii ñëw adhéré ci sa parti jàpp naa ni waroo def benn ndaje waxtaan ci ba mu jeex te invité wu ci kenn ci ñoom mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ndaw ñi soññ leen waaye tam gën leen leeral naka lañ war a politiquer naka la ñuy bëggee seen réew mais naka la ñuy doxalee ak ñi nga xam ne sax bokk nañ ak ñoom réew te wuute ak ñoom. loolu da ciy am solo au delà de meetings politique yi sax war nga mën a organiser ay conférences yoo xam ne en tant que yow leader bi da ngay toog ñu amal ay discours yi am solo gën a sensibiliser ndaw ñi gën leen moytuloo yenn yi waaye itam gën leen dëgëral ci yenn yi ndax li ni mel gis naa ko gis dipp ci jamonoy Cheikh Hassan al Banna yàlla daf ko mayoon ba mu fondé moom mooy mu assis xarakat Ixwaanul Muslimiin ba mu ko fondé ci 1928 ba ci 1949 ni muy génnee àdduna bokk na ci li ko yàlla mayoon ak lu taxoon ñu baree bari xemmeem xaraka boobu mooy dafa bëri ay borom xam-xam ci al Azhar ñi nga xam ne ñoo nekkoon Égypte ak ñi nga xam ne sax nekk bokk ñu ci ulama al Azhar dañoo adhéré woon ci parti bi ànd ak moom ñu nekk ay borom xam-xam yi ràññeeku lool mën nga ci tudd ku ci mel ni Sayyid Qutb nga xam ne moom moo bind fii Zilaalil Qur'an mën nga ci tudd ku ci mel ni Cheikh Sayyid Sabiq nga xam ne moom moo bind Fiqh Sunna mën nga ci lim ku ci mel ni Muhammadul Ghazali mën nga ci lim ku ci mel ni Cheikh Yusuf al-Qaradawi nga xam ne moom génne àdduna ci 2022 yàggul bokk na xarakatul Ixwaanul Muslimiin bokk na li leen mooy qiima ak daya boobu ñu amoon ak ñu bëri xemmem ko ni ñu adhéré ci mooy borom xam-xam yi nga xam ne dañoo ñëwoon adhéré ci biir xaraka bi di ci amal ay discours yu am solo di ci bind ay téere yu am solo Cheikh Yusuf al-Qaradawi lu mu bind ci ay téere yu am solo foo ko natt weesu na ko donte ni mbokk yi dañ ma sant dañ ne ab ixwaan yi la ala kulli xaal loolu lu mu lay may ak lim la mën a dimbalee ndax am na ñoo xam ne dafa laaj ñu gën a waxtaan ak ñoom gën leen xamal naka la ñuy politiquer waaye itam gën leen xamal naka la nit ki di bëggee réewam donte ni nag loolu boo ko defee di nga gis soi-disant républicain yeeg soi-disant démocrate yi dañ la attaqué lool ba ci lobby international yi ndax dañuy xaw a sentir mbirum diine ci sa politique te Ousmane Sonko waxoon na ko yeneen bi mooy roy waayam ci wàllu politique gars yi duñ ko may jàmm dañ ko attaqué mais jàpp naa ne loolu dina gën a may dayoo parti bi ndax yenn saa yi oustaz yi ngay gis ñuy défendre Pastef ci yenn télé yi yenn saa yi oustaz yoo xam ne dañuy wax loo xam ne ay erreur la te man jàpp naa ni bu dee xeetu borom xam-xam yi di mel nii am na wax yoo xam ne ñoom dinañ ci ba tax na boo amee ñu mel nii dina bëri mbir yoo xam ne xëy na ñiy woote woo diine di wax ci wàllum politique ndax tamit bu leen fàtte diine ak politique mënuñoo séparé wu xëy na kay niñ koy defee yenn saa yi diine am lu mu ci nangu yenn saa yi diine am lu mu ci dul nangu mais ñaari mbir la yoo xam ne mën nañoo ànd du oustaz yëpp nag waaye man damay gis ay oustaz Pastef yoo xam ne moom yenn saa yi ay njaaxum dong la ñuy wax ci yenn plateau yi te loolu mun na ñàkk ci koo xam ne da ngay woote woo diine wala ci koo xam ne sa discours toujours yaa ngi ciy bàyyi xel li la ci diine digal ak li la ci diine tere léegi nag boo seetee boo amee borom xam-xam yi mel ni au delà des meetings yeeg yooyu sax war nga organiser ay conférence comme ni ma ko waxee sànq nga amal ci ay taxawaay yu am solo loolu dina gën a may parti bi qiima gën koo may doole joo xam ne wallahi foo ko nag rek dina ko weesu te gis nga Sayyid Qutb bokk na ci li ma gën a marqué ci discours am bis gis nga bañ ko ba mu jàkkaarloog juge ba juge bi war koo rey dafa am lu ko juge bi waxoon te loolu man daf maa marqué juge bi daf ko ne bokk na ci liñ lay toppee ba war laa rey mooy da nga doon fexeel Jamal Abdel Nasser bëgg koo rey mu ne juge bi Jamal Abdel Nasser rey ko amaluma njëriñ amaluma benn sens kon man du ma rey Jamal Abdel Nasser waaye nag dinaa fexe ba def ci ay ndaw def ci seen bopp yi seen xel yi ak seen xol yi ngëm-ngëm ak xalaatin woo xam ne du ñu mës a mel ni Jamal Abdel Nasser maanaam ku mel ni Jamal Abdel Nasser dootul amati ci ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo war a ñëw waaye rey Jamal Abdel Nasser amalu ma njëriñ fexe ba dootuñu amati ku mel ni Jamal Abdel Nasser moo ma gënal loolu doctrine la idéologie la boo xam ne jàpp naa ni borom xam-xam noonu lay xeexee day xeex ngir ëllëg waaye ci ay xalaat ak ay ngëm-ngëm ak ay jikko ci lay gën a insister ndax nit ñi buñ baaxee rek mujtama bi dina baax société bi dina baax ci kaw lan ci lépp luñ bëgg a defar ndax doomu aadama lépp lu fi nekk xoolal immeuble yi li ngay gis mu lay yéem lépp lu fi gis mu lay yéem ci kaw suuf loxo doomu aadama mu ngi ci doomu aadama mooy defar mbir yi ni mel
léegi nag doomu aadama boobu bu baaxee yàqute dafay wàññeeku te loolu yàlla daf ci jagleel borom xam-xam yi xikma boo xam ne jullit ak ku dul jullit buñ ko waxee di nga leen mën a dégg te boo ko jëfee di nga ci mën a jëriñ lii daal moo nekkoon suñu xalaat bu ko gars yi mënee partagé ba président Ousmane Sonko jot ci wala ñu ko wër dina am solo trop te xam ne am na kele yoo xam ne wax dëgg yàlla kenn waru leen seetaan rek ñu toog nii di xoole wasalaamualeykum wa rahmatullah. ku bëgg téere bi mën nga woote ci numéro bii di 77 394 15 21 77 394 15 21 téere bi ci làkku wolof lañ ko bind ci làkku wolof lañ ko bind. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.